xalif wax na lépp ñun ñi ngi gërëm ginnaaw bu ñu sante suñu borom julli ci yonent bi alayhi salaatu salaam nuyu njabootu Cheikhul Khadim yëpp jaarale nuyoo bi nag ci ki nga xam ne moom la yàlla teg ci boppu yoon wi fi mu ne nii muy Cheikh Mountakha di xalif général bépp murit waaye di xalif général bépp jullit ndax xalif généraux yi islam lañ fi toogal amuñu barrière amuñu frontière ziar ko ziar njaboot gi yëpp ziar waa dëkk bi yëpp tamit li xalifa wax daal tënk na wax ji mooy tey kilifa ki daf ñu wax lu am solo nee na dinaa yegg ak yéen fu moom musul a yegg ak yéen mooy séddoog ñun loo xam ne dafa bokk ci jaar-jaaram ci expérience am ci loo xam ne bëgg réew mi moo ko taxoon ba tax ci jamono yoo xam ne engagé jafe woon na ñi ko ñeme woon néew ndax ñi ko doon def sax dañ doon làqatu moom bokk na ci ñi engagé woon ngir réew mi kon loolu dox na ba àdduna delloo ko bi mu amee ñeent fukki at ak lu tegu mu dellu si waat léppam mu jox ko yoon mu jox ko diine gi jox ko yoon wi léppam mu teg ko ci liggéeyu maamam kon loolu su ko waxee ci jotaay bu mel noonu ñun soññ la ci ñun ñu gën a góorgóorlu ndax réew li koy defar dafay dox ci ñaari tànk yooyu day dox ci mbirum àdduna ñu koy wax temporel di dox ci mbirum àllaaxira muy spirituel ñaar yooyu mooy doxal réew kon ñun suñu nekkee ci benn pàcc bi ñaar yi nag dàqantewuñu waaye bu ñu gënee fës ci benn pàcc bi ñëw toog ak kilifa gu toll nii mu wax ñu loolu ci jaar-jaaram defe naa ñoo war a am dégg-dégg ci gën a góorgóorlu gën a farlu la ca des nag mooy gërëm waa Touba rek gërëmaat leen waa Touba ak waa département bi ci seen taxawaay ci réew mi ndax fa sëñ Touba tegoon tànkam ci bañ nooteel am dignité dara mënu koo yóbbu dara mënu koo jënd tey waa Touba fa lañ teg seen tànk kon ñu dellu gërëm leen bu baax a baax ci suñu tur ak turu coalition bi yëpp.